képp koo xamante ne am nga loo añi ngee te demoo añi ci mu daal di gàll ak galal si sa groupe mooy ne dinañ la teg ak naan boo xamante ne da ko war a fay. Ngoon ku ko am te defoo ko na la war a ñam loolu wàcc na mu tànk dem na def ko ndax yu ñu def sala sala dafa wax ne diine islam bu gën a ko wax si juróom lañ koy taxawal muy baali seen yi taxawal julli or weer koor ak i mànk sa boo xamante ne kon képp koo xamante ne am nga ko na nga def ay wóor ci bilaahi taala ak yàlla ko nga sante ponkala ko bi rek moo bii ndax nii julli doolee noonu noonu la aj tamit amee dayo boobu nga gis ne si biir weeru koor am na si benn guddi boo xamante ne guddi boobu lu suñu borom fonkal ñu lay ko xamante si aj itam noonu la amee bés boo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala digge na si ay digge yu wéyee mooy yow ma aar mooy taxaw nga xamante ne moom lañuy taxaw aar yooyu tamit wax ne ay dëgg kat bu ñu koy wax aar ko bokk na sa kon kon loolu la ciy jàng ne képp koo xamante ne dafay daje gi na def yitte si taxawaay yu aar ko yeneen tamit sallallahu alayhi wa sallam dafa taxawoon di football ak sahaba yi di leen jàngal ay daal di wax ne yaa ayuha alladina yaa ayuha annaasu qad farada allahu alaykum alxajja uxijju yeneen tamit salaa salaam wax ne yéen nit ñi yàlla faratal na si yéen koor na ngeen aj benn sahaba daal di ko laaj ne ko a kulle aamin yaa rasulallah ndax ajkat dafay wax ak bu jot yeneen tamit daal di ne tekk daal di ne ko bu ma ne la waaw bu boobaa day war bu ne day aji ma force bu ko amee na bu ko am bu ma ne la déet dina am ñoo xamante ne bi ko def loolu waral yeneen tamit saa salaam wax ne li man di istataa ilayhi sabila si ko ko xamante ne man na ko àttal ko mu daal di ko def. Beneen sahaaba déedéet laa jàpp yeneen tamit sallallahu alayhi wa sallam mu ne que ay amal yi afdal ban jëf kat moo xam ne mooy jëf bi nga xamante ne moo gën si jëf yooyu tamit dañ ko àtti ma xam ngeen yàlla gëm yàlla saa bi dañ ko laaj ne ndax gëm yàlla rek mu nekk dee wala jihaadu fi sabilillah jihaad si yoonu yàlla mbokk yi bu jëkkoon jihaad bi koy wax muy jihaad bi nga xamante ne moom lañ war a jihaad si suñu digësi ak suñu borom ndax si boppam muy ne jihaad boo xamante ne li garan jihaad daal di ko def si wàllu jaasi loolu nag daa daal di diir islam bi taxaw di am doole la waaye jamono bii jihaad wàccu ñu ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañu ndax yooyu tamit sallallahu alayhi wa sallam sahaaba bi laaj ma ne ko buñ demee tey ba l'islam daal di tas si àdduna bi yëpp tey anam ban jihaad lañu mën a def ba am yoolu jihaad mu nekk jihaad bu nafs bi muy jihaad bi nga xamante ne moom lañuy jihaad si suñu mbokkee nga gis ne ak na lañuy jihaadee suñu mbokkee si suñu alal si lépp loo xamante ne suñu moomee la ak si war a jaamu yàlla subhanahu wa taala mu mel ni li nga xamante ne jamono bi moo xew si dëkk bi am doomu Sénégal boo xamante ne taxaw na ngir jamono may ko muy dundal leneen luur diine islam dañ koy ñaan yàlla yàlla ko yàlla taxaw ndaxte nit ku ne wala julit ku ne li nga xamante ne moom nga war a mën a jaamu yàlla moom doole dëkk mooy li nga xamante ne si la sa jaaka ne wa ilaa moom li nga xamante ne kat yow moom nga bëgg ndax yàlla mu wax ne bii diine yëpp tegoo diine islam laa leen tànn kon suñu diine rek war a fonk ndax moom ne seen yoon dafa fi àddi doon na jàngale ne suñu diine kat buñ koy denc dañ ko denc suñu bëñ yi nga xamante ne moo nekk si biir réew mi loolu lay wane ne suñu diine dañ ko fonk bu ñu jaral dara lépp loo xamante ne digle suñu borom la subhanahu wa taala dañ si taxaw si luñu mag lépp loo xamante ne deree suñu borom la subhanahu wa taala dañ si dañu fexe ba wàcc ko ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne sahaba bi laaj na ko ne ko ban jëf kat la yàlla gën a bëgg bokkoon na si gannaaw bu mu nekk gëm yàlla gannaaw itam bi mu ne ko bi mu si teg
moy na ay ay ko xamantene ay ko nango yalla nga yalla ko kepp bi nañ yalla woné rek ko xamantene nango nañ la sax ay yéne tamit jàngalé né ki nga xamantene yalla la ko wara sax ay boole ko ci ak fo boole ko ci ak bukare ko kat bu joggé fo xamantene fa lay ali yalla dañu jëgë ay bakkar comme ki nga xamantene juttuna ci ci wëjjo moy ki nga xamantene xalé la kayam wala da ko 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 xamantene yalla nagul dara sa tay yalla ni dañu jigge sey bakkar comme li nga xamantene nonu lay jigge ko xamne ngi doora jiddu am ko am ko bakkar ngi doora ñu ci addu ni muy sété sey bakkar yalla ne ki nga xamantene la ko nek ayam ko kan dina sété ay bakkar ni ki xale bi xamantene ngi doora jiddu ngon nañ ci jangale ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu waxe ko mu ngi matulo lepp lo xamantene day yaq ci walu yam yam na bokkana ci bakari bakari gëna lay moy sédé jaxam ak wax jaxam té képp ko xamantene yalla dogal na ngay dem di ay na nga mëntu yoyu na nga fay itam nga doon ko xamantene li lay yobbu yalla rek mo tax du bukkere du lenn lenn rek mo yobbu moy jaam su ko ngir mo tax bokku bi nga xamantene ci bokku l'islam la bokk ak ay ci bokku l'islam la bokk kon ci manke rek da naka diiné islam lay manke ci yow ki nga xamantene yalla dogal na ci mom mu am lu aje na leg leg ngay deg ci ñaané ma ko ñaan ak xalé bi wax yalla nga man ko ba téra sa wëj yu ko ma yalla ya ma ñaan yoy do waye yu ñu tan sala sama bu ne julli ni mu doone faral ci ki nga xamantene mazal bu ay non la doone faral ci ki nga xamantene am na ngor fula dajé ak alaw mo xam nga jël ay biir yu bari mo xam ni mo do ni jitu ci yow mu leen julli nga ndax farata la ci yow bi nga xamantene julli nga bo amé no ajé nga ajé ngor kon ko la ko xamantene nañ ko baye xel te xam na suñu borom subhanahu wa ta'ala ak ay ubbe digal ñu lepp lu do nañ ko jaam gën jaar sa di jaam ndax wa ma umiru illa li ya'budullah yalla digal ñu lu do nañ ko jaam jaam gi na nga jé dégé nak wa ma umiru illa li ya'budullah dalasti legui dafa tek ci waye ay musalam ñu gëna fokk jullit ak bokk yi waye tu zakat day def ta zakat na azak ko ay laba ala benen bi moy wa ta'muruna bil ma'ruf ñeñ dafa tek ci ne da ngay diglé bu baax wal qawlu ma'ruf ngay wax bu baax waye tamit wa tujahidu fi sabilillah bi jihad ci sa digënté ak sa borom subhanahu wa ta'ala mo xam ci jëf mo xam ci alal mo xam ci mo raw nak bu yalla waxé né yalla tabi sallallahu alaihi wasallam ay yoro gi yo xamanteni tek na ko ngir kepp ko xamanteni gëm na yalla tabi sallallahu alaihi wasallam mu jaasi yoon bobu ngir ëlëk yalla dal di la fay ñu gis ni lék lék ngay gis nit mu am alal bu rek gañ nga né ki dé ñaar dañ la ñaar lo mo nam waye yalla mo né yalla mo wala inna la hadiyun alamin yalla bu la fayé di nga xamné fayé bu yalla ak fayé bu bokku ngon dañu jàngalé fofu né nit lu way mëna am lu way di def na ci sét suñu borom subhanahu wa ta'ala lu way tamit di sékhalé ak tay nit na ci jital jaam yalla sélal na digënté ak borom way dañu sélal digënté ak tay bokki ci nitam yéne sallallahu alayhi wasallam dégg waxat né na yoyante bi sallallahu alaihi wasallam dafa waxe ni ngeen fon ni ngeen jamm yalla selal ko waye tam ni ngeen ko jox man yoyante bi na yoyante bi ko ko ni ngeen ko top man yoyante bi sallallahu alaihi wasallam na mo bokku ci yi ngeu bokku ci ki nga xamantene da ngay jamm na yalla ko bindu comme ni mu bindé ni waye nak bokku ak na yalla ko nek wa inna ka la rabbul azim ko te bokku moy ne jikko gi nga xamantene mo ngi waro rasul sallallahu alaihi wasallam da bo do jikko yo xamantene ñun ñep dañ ko wara xam ana lan la yoyante bi sallallahu alaihi wasallam do def ñu taxaw ci ñu kepp la jatta ben sahaba dafa taxaw wax ne bi yoyante bi sallallahu alaihi wasallam jëlé addu mu taxaw mu ne man kana ya'budu man kana ya'budu muhammad fa inna muhammad qalba kepp ko xamantene ya ni dafa da nga nekkon taxaw ngir jaamu sayyidina muhammad nga xamne muhammad mom ka faatu ba ci sooku
Allah fa inna Allah hayyun la yamut kep ko xamantene da lay jaamu yalla da nga xamne yalla da mom dudé du gëmé tutal néw hayyun la yamut yalla ko fi yalla waye do ko fi sax dagala da nga xamne kep yow ki nga xamne jaamu yalla da nga xamne bo do jaamu sayyidina muhammad da nga xamne muhammad faatu ko bañu soor bu dé né yalla ngay jaamu nak da nga xamne yalla lepp lo def ko ngay gis antaw Allah ka annaka tarawu fa illam takun tarawu fa inna ma yara ngay jamm yalla men ni yalla muy jattalo xew waye tamit bo japp le ne yalla mo ngi gis nga xamne yalla su bopam mo ngi dal day mu ko fo xamne dal tay da nga tej buntu yeb ba dara fay giso asaman giso limi giso dara nga xamne Allah hayyun la yamut yalla kat ko lay gis nga su loy meuna def jam yalla fofu la man ko jam yalla fofu la war nañu gëm yalla moy na mu tok fo xamantene mom jullu mo fa nek mu gëm ci xolam xamni lu mu mëna def suñu borom subhanahu wa ta'ala bu ñakkal woon lool moy tax ci dëgg ay yéne bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne bu leen di jam yalla bu xamantene day manki sahaba yi day ko leen jam yalla bu manki mo la bu leen moy saaru nit ñi téré ya jam yalla bañ nañ ki de ak ko na jullu ki de ak baax da fekk tay bu wété ngay agi def nak suñu jaamu yalla ko to mo fay ko fa yow nga def ko lo xamantene yalla da fay nangul aj kep ko fassene aj yalla yalla ko sa aj te itam mu nangul suñu jaamu yalla dikay jaam yeb yalla ko fa mo yalla ko yalla defal di jaay na ni nam muhammad alayhi salatu wassalam bu meni ogi comme ni ko waye jaamu yalla du doy lu way def nga xamne deful lo xamantene tay nit lu mu jaamu yalla na xamne yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mom daf ko tan difisi adina ngir mu jamm sa riyewo na xamne mom ruh gi mu yor wala bakke li mu yor ci noy ci borom subhanahu wa ta'ala mo def ci mom waye li mu def ci mom du len lu nek jamm gem jar sen jamm na dane wa ma umiru illa li yamuru allah yalla digal ñu len du nek jamm muhsinina la bi sabaka muhsinina la din khulafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinu qayyim benen bi moy ñu xamne yalla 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 ñu dégg ak top di no sakku ñu yëp dafa ñu dégg ak jëri wa amin dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أشهد الله
Allah. أيها الناس، حرب الرحيل وأنتم عن الطاعة غافلون، وانخذت الآجال وأنتم على المعاصي عاكفون، وترادفت الأحوال وأنتم في طغيانهم تأمرون، فهل أنتم على ثقة من الحياة والحرار؟ أم بينكم وبين الله عهد على البقاء في هذه الدار؟ كلا، والله إنكم منها راحلون، ولنعيمها مفارقون. أما تعتبرون بمن مدى من الأموات؟ أما تخافون من الأرض على رب السماوات؟ أما ترون أحوال القيامة وحد تواردت؟ أما ترون القلوب من حسد أن بعدها تنافرت؟ أما ترون الفواحش وقد أصبحت ظاهره؟ أما ترون الهمم عن الحيرات حاصره؟ أما ترون أن البدعة قد كسرت وأمت؟ أما ترون الفتنة غلبت وتمت؟ أما ترون الأمانة قد ذهبت وضاعت؟ أما ترون الخيانة قد كسرت وشاعت؟ فكأني بكم وحد تركتم تارق المنون وأحزكم بحتة وأنتم لا تشعرون. فتنبهوا رحمكم الله حبل هجوم الموت، وتزودوا لآخرتكم قول الفوت، حبل الأرض على ملك الجبار، حبل كشف الأسرار قبل يوم القصاص، أو قبل تعذر الحلاس، قبل دموع الشمس من الرؤوس، قبل خلاك الأرواح والنفوس. الحديث قال عليه الصلاة والسلام: أربع من شهوات: جمود العين،
khaswat al-qalb wal-khis wa tuhul amal wa annahu alayhi salatu wa salam arhamu salasat ghani qawmin aftakar aziz qawmin zalla wa faqihan tan'abu bihi duhan wa kamaha ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي وعلى الذين آمنوا وسلموا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وأغلق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. lolu jalle tim amna ñu bokk na bilay ñu sax ci wër ci tawat lu way man tek ko ci loxo ci looy ak faatu bu baye ko te bu lolu jalle tamit ñu ngi leen di sant di leen gëreum di ci jital khalifa bi maulana muhammad nabi ak bolem nabi lay yi nga xamé né aljuma bi wessu taxaw na ñu jappale ñu ci suñu ñaari doom yoy ñu bolé ci farata ak sunna muy muhammad seyni tay ak soxna khadijatu jonn di len sant di len gërëm té di ñaan yalla mu dëgal suñu kan yalla sama ñu suñu kolëré té dafa ñu dimbal zaay ak faati khalif ñu ngi bëral ñu yo aral cant ñu ngi sant al san sam di bëral sant nak wa kër bay mu ngi wa kër bay ñu len sant di len gërëm gis nañu wax dëgg yalla sax gi nga xamanteni mom ngeen ñu sagal jamono bu nekk man koy tambale ci buma joge beti lal haram yen sagal ma ci sama kanami bok ba ca top sama soxna aja aminata jaay buma joge beti lal haram yak sene fi guddi guddi ngeen joge fi ngeen gonge ko zikara ko ba yegg jaay sigel ko sagal ko ci kanami bokam ak sama kanami bok bisop mariage bi tamit kazalika nonu tamit témoignage ak amine def wax deug yalla du gëna ci xol képp ko xamanteni suñu mbokk la kon ñu ngi leen di gëreem di leen sant yeen wa kër bay di gëreem di sant mbolam nabi lay yépp goor ak jigen and gi ñu and ak muhammad seeni yalla ñu téré ci kanam mu ëllëgé mu téw téral ñu ci kanam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu téral ñu kanam suñu borom subhanahu wa ta'ala sant nañ leen gëreem nañ leen ñaanal nañ leen yalla yalla ak yalla nam اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد بولور جالي تيميت شيخ الحاج ابو الله جوف امام ميغي واخني موم تيميت خيو خيو باغا خامتيني موم لا دان اورغانيزي غير سانتي كا سين توبا شيخ القديم شيخ احمد بام مكي بس يين نكو ديف ان شاء الله لو 11 جوي يان تي علي توك جام مين خيو خيو مور بي تيميت جورني باي شيخ احمد تيجان سامبو لو ديمانس لا 22 ان شاء الله yalla ci yalla yu bok jamm ñu fekk ko ta talbo te yalla dafa ci dimbal ak tam wa salatu wa salam ala rasulillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam bok ci li ko sanga bi mo wax ak ñu ñu ko tali ko ko dara ci ak mo la mo ak ñu seen ñi mo ne ñu ñi ñu seen ko ak seen sam ci barku assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di ziaré djabot yépp di len bal wax di ñaan suñu borom suñu juma ci yalla téra mo yalla nangul ko mbolém ci lit di sant ko ba suñu imam rati el hazi baytun sam dal bi ak ma sha Allah si khul bam ko dal gi ak ci de bayan bi kazali ko non sele ni ko ni ko ndoke mo ni sele ni ngay ndoke mo ni tam te indi ga ñaanal yalla mo ni tam ci bayan bi amna solo lol ni rek la yalla ñu yalla doole jappale ñu ñepp di am yermande ci tangay bi ci jamono gi ñu toll ndax ñi fi julli seen ñepp mo ñu ñoo dugg ci kër gi ñi julli ci biti metti na waye yalla gis na leen yalla kale yalla defal leen ko ay climatiseur ëllëk yowul xiyam ñu am yaakaar ci place bi ñu ñaan suñu borom mu oyofal tangay bi ci place bi ndax place am la moko tanal bopam
momom gelaw gi momom geej gi momom asaman si momom tangay yi koy ñaan mu oyofal lepp rek mu ñu koy ñaan mu oyofal lepp rek si ñi nga xamne ñoo fi jaamu se yalla si jamono tangay bi ñu koy ñaan yalla ci barakati mu wali molana mohammed seen ñu melni tay dañu waxtane pass pass ah ngeum solo ci jaamu ci jaamu yalla mu am solo ci jaamu yalla bi danako lolu ci joge ci nit tra des tu ko danako lolu bu joge ci nit ki dara defatu fa bilal samak bilal samak donte ko dafa nekkon ci ay loxo donte ne dafa nekkon ci ay loxo yalla dogal ci bi mu wara fekk ci yoonte bi ali sallatu wassalam ba yalla dogale mu wara fekk yoonte bi ali sallatu wassalam mettuna ci mom metti wonna ci mom pass passam am ngeumum waye pass passam am ngeumum ci yoonte bi mo nekkon ci xol bi lu mu metti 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 ashhadu an la ilaha illallah mu ngi nan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu no pexe wax lolu donte ka ñukay tek ay ciono donte ka ñu ko don tek ay ciono no bi wul won di baamu lolu pass pass fofu la toll pass pass am fofu la toll ñun tamit suñu pass pass ñu ni tam suñu pass pass ala kulli alim lele ñu tassex yo xamne ma sha Allah metti na lele ñu tassex yo xamne ma sha Allah metti na lu meeni borom ñaari tour yi yu meeni borom ñaari tour yi Ghana Ghana Sénégalais Sénégalais la joueur joueur la waye julit la lolou mo ci opposo lolou mo ci opposo julit di am lu mu bañ julit da fay am lu muy bañ alcorane la alcorane tere tere julit waru ko def julit waru ko def bu len top ñoom borom turi bu len top ñoom borom ñaari turi bu len gëm tamit buñ len gëm itam akhwan andinako alquran andinako yent yalla lut yent yalla lut yent yalla won yent yalla won won ci jamono waye jamono jamono borom ñaari turi la won jamono yi borom ñaari turi la won alquran andinako su amé gan su amé gan soxna soxna lool moy alerté moy alerté ak ay signe ak ay signe woné né lool amna ay gan borom ñaari turi ñew borom ñaari turi ñew songa gan songa ay ganam ci kanam lool lool né lé bu len def lu ñaaw li bu len def lu ñaaw li so len beugé man na len may sama dom so len beugé man na len may sama dom sama dom yi jigen war fa ne nan la fi nit man nan la nit man banexo ci gor bay fi jigen mo len alquran ne naka la gor man banexo ci modon goram bay fi jigen wante yalla bi xamne dara umpu ko waye yalla bi nga xamne dara umpu ko dara la xul ci mom dara yit la xul ci mom xamal ne lol xamal na lol jamono ngi ñew jamono ngi ñew dina dal seen top mbir mom nonu amé mbir mom nonu la amé kenn mu ciul kenn mu ciul won malaika yi ñew ne malaika yi ñew nañu albeuti suuf ci seen kaw ñew albeuti suuf ci seen kaw ñew ñep gis na meru yalla gis na meru yalla bok na ci lolou lu koy déclencher bok na ci lolou da koy déclencher ay bon bon yu tar c'est ay bon bon yu tar di déclencher meru yalla day déclencher moñu meru yalla maulana mohammed sini maulana mohammed sini bi mu ñuy netali histoire lu lool bi mu ñuy netali histoire lu lool néna kenn mo bidam di mu né kenn mo bidam di sa ñu wona and sa ñu wona and ak ñu yalla lool fekna fekna lot gene deuk bi lot gene deuk bi fajar fajar ak ñi mo andal mom ak ñi mo andal ba mu yewoo la leen yuuxu ba mu yewoo mom mi tudantu won la leen dab yuuxu leen
ñu taxaw ñew ñu taxaw mu ne len yalla yexena albatina deuk bi ci kaw askan bi mbokki julit ñi yalla mi fi nekkon dem yalla mi fi nekkon dem mo fi nekk batay Allah kulli alim suñu borom moy suñu borom ñu bay ci xel bu baax tay suñu paspas ak suñu ngëm warna deugër su deugërul rek sayatini mina jinni wal ins ñew fakkñu ci anam yu bari fi la ma sa wax fi ci jumaaji yagna ba may alerté dans le football ne ñoom ñu ngi ci football bi ci ay couleur yagna basi basan yi ñuy julé Ni ngeen di xol basan yi ngeen di julé ak sajada yi amna ay couleur ñom la dañu puissant ci alal kon ñun julit ñi wone ñu jël suñu disposition xam bu baax fi ñu jëm fan la c'est très important mbokki pass bi ak ngeum bi fuñu ag rek mo ñu fa agalé polémique bi nga xamné mo xew tay ba réseaux sociaux yi ñepp di ci wax am ben imam buñu arrêté yoyep akhru zaman la Maulana Mohamed Seydi yalla tel nako avertir mu melni orientation digënté suñu borom mo taxone yalla orienté ko pour éviter polémique yi nga xamné dina ñëw ci kanam té yexéwu auto yalla nako yalla lo tax yalla néko dina la sol lèr dana la wacce waye sa martaba digënté nit ñi khalifatullahi fil ardila kon ñun buñu déraper ci ay wax yo xamné sangati wax nañu yam rek ci li sangati wax ñu féké ko té dundoko souf la waxal ah nit ñi Batu Shahada Bi sanga bi waxon ci jamono Mune na bu ne na ñew foon baramu sabbam Def Shahada bi Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Wa ashhadu annaka Muhammad Sini Khalifatullahi fil ard Lila sanga bi wax waxul lenen kon ñun warna ñu jël suñu disposition ci lool suñu communication ñepp deg li sanga bi wax Na ngeen yam ci li sanga bi wax. Pour éviter ay dérapages. C'est ay polémique. Wala ko ci ay polémique.
xam nga tay ñaawna trop xam nga tay ñaawna trop ce qui fait ñu ko yi ko baré diko di ci def ay ay croix xam nga ñu jël sa photo kilifa diko baré diko def ay croix ñaawna trop diko sag diko sag ñaaw ñaawna diko traiter de kafir diko traiter de kafir ñaaw ñaawna ah yenen ah yenen bunu ak fofu nak ñen bañ ñu ak c'est difficile quand ñun ñep nañu dégg message waye ñun ñep nañu dégg message message Maulana Mohamed Sey moy message Maulana Mohamed Sey lolu mom moko waxal bopam man ngeen ko wax fu nek nak Khalifatullah fi al-ardh man ngeen ka wax fu nek ko ko wedd digeunte sa borom kepp ko ko wedd nak digeunte la ak borom lu leer la lolu lu leer la yalla neena ko may sa avocat yalla neena sa nga di may sa avocat ku le reere nama laaj man yalla Mu lañ ben dama wax mu lañ ben yalla Thank you.